ci say tiyaba diko fay ñaata bur ñoy taxaw yowmal qiyam joy kenn mënu len dimbalé lan lañuy wax hadaka anni sultaniya yalla man de njit lima jité won ndeké lornama halaka anni sultaniya mané kon président kuma neex ma dagal la kuma neex ma defal la té gis nga sénégal dañuy naxanté gis nga parti il faut ñu défarat ko nit bo nekké nit mu joom waxtaan leen ak mom ci ñek né ko diw lékat lék li waye da ngay and ak nit mu def lu dul nonu nga diko défendre même parti bo ci bokké boy défendre le deug al haqq lillah nang ko défendre waye bul tok ni ci la far rek suma ci faré da tax ku satti man satti la kon da nga wara taxaw mbok yi li ñu wax su dé amé né ni ha sénégal dé djégé won nañu gaf waye duggu nañ ci gaf yalla nañ ci yalla musal djégé won nañu gaf waye duggu nañ ci ndax lu melni di am ciowli internet bi facebook bi diw satti la diw du satti diw lolu rek waxuma la dara ni muy perturber gor ni muy perturber ku nuté ni muy perturber ku ragal yalla soudé da nga défon war nga déllu ginnaw toubal ci sa borom nga déllu ginnaw wessuul taxawal ni ma jëlul nga déloko gis nga am gatché fi mo gën am gatché fulé am gatché fi mo gën am gatché yowmal qiyam mbokk yi réew mi ñun ñoko bokk buñu ko sank buñu ko foyé bokk na ci sank ko nak moy li ñepp bokk nga jël ko bokk na ci sank ko moy wa réew mi ku nekk di def lu la neex su amé rek anarchie day am su anarchie amé réew mi dootul dem kon nañu yegni lu way satch di ngi ko indi yowmal qiyam yonenti bi borom bi neena ko wamay yaghlul yaati bima ghalla yowmal qiyama ku satch la nga satch dang ko indi yonenti bi ne lu way satch dang ko yenu directeur société yi lu way détourné ding ko dello wat comptable yi lu way détourné ding ko dello wat satch yi tepp ci keur yi tepp len lu way satch dang ko yenu amul kenn kuy mucc yowmal qiyam ñepp danañu taxaw ku nek da nga wax la nga defoon ci kanamu borom bi su aljana paré pour yow nga dox dem fa librement simplement yalla nañ ko yalla defal librement simplement geste xol mbok yi ma ngi dem ñepp di la xol ñeela yow nga yenu lo xamni yow ya yakamte duggu safara tax loy wax ya laytani kuntu turaba bayyi fi alal bo xamanteni diré bim fi def temps bim fi def dara lewu ci barki dem damay wax ak ken telephone ba ci yag man ko nek sénégalais légui gatché la quoi légui nek sénégalais gatché la aduna bi yépp ñu ngi doon cible sénégal rek mo amone jamm bu ñëpp di wax dekk yele yépp dara yaq ko won luddul lu melni bi li ñëwé nak bañu commencé di def dialogue nañ signe de malédiction bobu lañu warona xalaat lu melni légui ñëwna kañ lay taxawelé nan lañ koy jubbeunté police mënu ko régler gendarmerie mënu ko régler armée mënu ko régler ndax réew bu ñëpp méré kenn mënul leen dara yalla ñu yalla mussel ci fitna bu mel non allahumma hdina wa hdina rabbil alamin allahumma hdina wa hdina rabbil alamin allahumma yassir lana kull asir fa inna taysir al asir alayka yassir